Salam alaykoum Youssou Ndour. Ñong lay nuyu ci sa tour ak sa sante. Di la laacé xew xew bi nga xamantene Sénégal yépp dañu xey yéwo ko tay. Muy demu ko Thion Balagu Seck. Di sa mak di sa woleur di sa xarit. Nous bëggoon nga wax yow ci li nga xamantene mo nga xam ak ci mom ak li nga xamantene mo ngay wax ci bisub tayam bi. Perte bu mak la. Perte bu mak la pour réew mi. Perte bu mak la pour Afrique. Waye perte bu mak la ci milieu culturel rawatina ñun ñi nga xamni ñoy def musique. Thion gungé nañu. Thion wan nañu. Thion wax nañu. Té nima ko waxé won tay ci suba bu doon lenen muy té Thion Seck fi ci aduna tay gëm na né digënté mak sénégalais ak africain yi kon du dem waye nak yalla kenn mënu ko ciok mom mom moy dogal di jalé ñëpp di jalé suñu bop di jalé famille bi di xaar nak ba li nga xamé ni ko mom moy li ñuy def soti bu jeex ñu soga continuer di expliquer waye actuellement dañ koy xaar gungé ko suñ ko gungé ba paré après xeyna ay baat dina gëna jitt ñi ngi sante yalla ñi ngi sante yalla ñi ngi sante yalla bi nga xeyé tek c'est bon oui. OK ñaan na lettre OK warna ci dëgg doom julit wolé yedd la ba mu conseil ah man ñëw na kërëm ben jour woma conseil ma lu baax ak lu rafet topal say wajur deggal say wajur tay topal say wajur lolou ku la koy defal rek ah wax deug yalla nit ku baax la ma ngi ñaan suñu borom nak nga xamantene dara taw yalla yërem ko te xaru ko aljana yi gëna kawé mok ñu fa fek ci barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa señ bala loy wedd mais bala loy denk mbolo mi nga xamantene bi ñoo nek ci aduna bi te nek ci aduna rek te japp ni aduna mom kër la loolu ñu denk ñom tamit ñu bayyi xel yalla wa wa xam nga aduna mom li ci am solo moy jaamu yalla ba xey de mom solo nak kër gi moy deug moy ñëk te moy mucc té lima mëna wax dal moy yalla ñala xit ci lu baax yalla ñala xit ci jaamu yalla yalla ñala xir ci sax jaamu yalla ba xey faatu amen suñu papa Thion nak deug yalla mbolo mi ko tay gungé ñëpp war nañu xamné def lu baax ak mom solo deug la ba tax na daal yalla nako yalla yërem ta ka ji gëna ko kontan nañ bu baax ko fay jaar e yag nañ fe ñëwit soit mu doon ci sa famille wala ci famille yu keneen ndax li nga xamné mom mo dal ci famille marine dafa dal ci famille askan yu yépp e li koy firndel mom moy Thion monument la won parolier bu mak la won nam magul won sax sen fam ci ni mu bokal waye mom la yalla defon nit nitu famille bi donc Sigi Sawal Hassan Hassan Kay ñewal Kay gis nga Hassan Ndiaye ngi ni xam nga li moy wone ni ñun ñep ño bok ndey ak bay ne ma mbay Sigil Ndigale waaw gis nga wallahi Kay eh Sigi Sawal xam nga li moy wone ni ñu ni neena yalla xam na ni sax xamone ni mo nek ci auto bi waye lan la def wacc vitre bi na ma mbay Sigil Ndigale motam maniko waccal parce mom xamanté nañu mom dañu andi di liggéey man mom ak Jimmy Mbay ak Ousseyn Ndiaye lolu du tay yag na ci Madison ku ndeuk ga mu nek un frère et mom la wax nit ñi mani len famille marine Thion Hassan Mapendak keneen ak keneen Riven 3 la nekkon wallay deug la fañu deuk keur adjaratu ndey mi sel la wallay deug la mor jor sek ñu jak ah da nga jéggi tali rek dugg da nga jéggi tali bi lay dugg Thion nekk keur Allah ji yinde fa 27 angle 22 donc wallay dafa yag yalla nako yalla xari aji amen amen yalla momam aljana am yalla nako suñu borom teru amen barakat ci barke sayyidina muhammad amen lima gis fi nak mom ah yalla dañ koy ñaar yalla bu ko ciat jitu yalla bu ko ciat jitu parce que comme limay wax rek ku am ku la waro joy waro joy te bo fekke ne yeen yi nga xamne fa yeen ko gëna jégué mu leena jot ci mom ndax doomu adamay ciofel
ak mbeugel guñ am ci mom ah liñ ko ñaan yalla rek yalla bu ko ci waaye ñi ko jot tel ko jot presse moko waral kon yeen dañ leen koy jale parce que leer dama ni ñu ci bari ci yeen mëss nañ ko dekk micro e di ñaanal domam nan ko yalla nako yalla jox xolu muñ ta mu yeggali ak sagom famille bi nonu mom la wax keba yalla nako yalla xare aljana bo xolé yusso ngi won ci bir wallahi way man dama yeb yex na ko yeg parce dañ ma feug nama li xew ha doyna wat yaangi deg nonu man de ni sama telephone gis numéro yusso ndeke wonuma ci 11h yaangi deg wallahi deug la ha deug la deug la jerejeuf merci beaucoup question lay ñewé ci kaw souf et ci li ngay def ci nga mëna jamo yalla ci nga mëna tamit participer ci sa askan te ku saytu ay way choon di ngi ko ca fekk donc motax may faral di wax lu bare nan nañu xol suñu contenu way ndax te tay bu ñu wone ginnaw way yoy daf ñuy fekk ba ci bir bammel te mën na bok ci li ñuy ram ngir yombalal suñu aljana te yaakar na choon exemple la ci won choon exemple la ci won ba tax na tay wax deug yalla man en tant que dom damay jale senegal yépp surtout ñi fi mënuta tew ndax te fepp ci aduna amna fay soppé fepp ci senegal suñu yaay ya ca ndar ño ngay joy ca fañu nek te bu non sen sago tay ñu tew fi kon ma ngi waxal batu kep ku fi mënut tew di la jale diko jale wa dakaru ak njabotam wali mi nga xamni suñu nawle la suñu morom la tamit yalna yalla def yen wi OF ci kawam mumi tamit di suma xarit bugan dani di suma mak jappale ñu ci lepp donc kon tay bu bis bi amé dañuy and bok nakaru ndax cion xajon na fi wax deug yalla xajon na fi waaw ndax tay mi ngi doon jouer rôle bu am solo te du won mak lool waye nak yalla mom bu lu mu nam mom je pense que kenn amul lo ci tek kon dañ koy ñaanal yalla rek waaw cion lima muju dund ak mom je pense que suma mag ji di amadou diop cede nako da fashion danu dan and di partager ay goudi bir keuram ndaxte amon na way yu bare yi nga xamni cion bind na ko te gennagut ñu and ci ak mom man mi and nak mom lu tollu ci ñenti way mu bind mu melne dafa am lu mu don préparer bind ay livre wër aduna dem mali wër fune ku ci nek artiste bu ci nek mu and ak yow nek ak yow en communion et ta tay lolu trésor la bi nga xamni bayina ko fi donc kon ñun am nañu souvenir yu extraordinaire ci mom ak cd bu rafet wa cd bi nak tambali wun ko tay ci dundamit fu nu daan deglo tamit daanu deg ñuy wax ci sunu papa jojo kon yalla nako yalla yeeram te yexenu ta oyefal yen wi ci kaw njaba tout d'abord dama koy jaal sa mbokk sénégalais ak artiste yépp surtout ñi nga xamni aussi mom la bokkulon génération ñu melni ñom baba mal youssou ndour oumar pen tion sek ki Ismaïla Lo xam nga ay Joel Souleymane Fay artiste yu mag yooyu yëpp maa leen koy jaal di ko jaal artiste yu ndaw yi cion sekk monument la si musique sénégalaise ndax mosu fi def lu ñaaw mosu fi wax lu ñaaw waaw ndax wuykat message am moo tax ëllëgam ñu mun ne kii lii la woon te moom message bi mu fi def yëpp dafay yóbbu nit ci sa fa borom ba xam nga kon boog kooku mun naa ne c' est un message de Dieu ndax ñu bëri gindi na leen ba ñu teggu si benn yoon ndax waxam yu rafet rek kon bokk vraiment tey tiis bu metti la ñu am naqar bu metti man dama doon tëdd yeewu di xool si Facebook ak yooyu di gis ay ñëpp di koy statut affaire bi dafa mel ni bombe si man daal waaw ginnaaw tey donte papa cion woon nañu ginnaaw bàyyi na fi message yoo xamante kuy ndaw war nga koo déglu pour dégg ko rawatina tey yéen artistes yi message am yi mu doon joxe tey en tant que artiste yéen ngeen des fi na ngeen war a mën a comporté woo ci bàyyi xel ni comme woyoon na bés bi moom boo xoolee woyoon na ko waaw maa ngi ñëw la bilaay gunge si nañ ko bilaay koy xaar te it dañ ñu ngi ci yoon bi waaw ah moom de mën naa ne ñun suñuy def ay message yoo ay musique yu am ay message je crois que lu mel ni cion sekk xam nga bokk na ci ndax dañu yàgg déglu ay woyam di ko bégee te gis ni kii lu muy woy dafa am sens dafay yee nit moo tax ñun bu ñu duggee si musique ñu doon def suñu morceau yëpp ay musique message te loolu je crois que génération bii di ñëw bii nekk fii tey yi war lii war na leen yee ñoom ñëpp ñuy def ay message pour ëllëg parce que yàlla na yéex
buñu fi joggé ñu mëna ñoo mëna am sédé bu rafet mëna né ki dé ah li dé la fi def wala wax bu rafet bi la fi wax waaw chon sek dal et puis mom jaarone jaarna Miami ci sam pap liggéey nax mom ci début carrièream xam nga Ablaye Mbub moko fa indi won après lolu mu dem yobbu ko baaw baap xam nga aussi mu nek sama père dan musna ma yobbu aussi tourner man ak Kumba Gawlo ñu dem avec plan international di soutenir ay ñi nga xamni ay néw di doole lañu ci dëkk côté Saint-Louis ak yoyu tourner bobu c'était tourner pour jappalé ay néw ji doole lawon quoi té lolu mom moko organiser won lolu xol bu rafet rek ko mëna def waaw man dal lolu mom mëna ko sédé fi waaw lolu mom dund na ka xam mom ñu lay jajeuf way jajeuf way nima ko dundé lako Sénégal gëp dundé ba ñu yéwo ci nan yëm amuñu dara yalla nonu am moy ñaan kon ñu koy ñaanal yalla nako yalla xari aljana man témoin bu may wax rek moy bu may wax chaque jour limu mëna téma ci mom moy da nañ bokk juma du julli ndax ay dëkk non non wessuwar dëkk ma dëkk wessuwar ah wax dëgg yalla la xam ci mom di jaalé domam wali sek diko ñaanal yalla yeen gi yalla na woyof ci kom diko jaalé Sénégal gep diko jaal tamit ci mbeur yépp diko wax ci turu giri bodo mi nga xamne moy le président moy mbeuri président mbeuri diko jaal le président dara diko jaalé Sénégal yépp diko jaal Youssou Ndour diko jaal rappeur yi ak footballeur yi ak boxeur yi ndax cionu monde bi la won kon ñu koy ñaanal yalla yalla nako yalla xara aljana bi jaaru salaam ci barke wéru kassar jom adina bi yépp Sénégal waye mom wax deug yalla mom xaruna bis bi donc duñu man lu def rek diko jaalé adina bi yépp voilà moy limay faral di wax rek xam nga nit mom nit bu la yaré ba paré jang le métier parce que tay bi xol tay suñu famille tay mom motax waaw ginaaw yalla donc té kenn ku ci nek wax deug yalla jangal na la ba li ngay def mokuna donc ba paré man personnellement mang koy wax ci ben émission bu mo non def jamono passé Pacha Diallo ci won sék tay bo ubbé won xolam Assane Ndiaye nga ci fek Assane Ndiaye bo ubbé xolam ci won sék nga ci fek parce que nit ki bu la yaré nga xamné limé fal dox rek cion ben chaabi nek la ma sa am ba ca dess man ñu mako yoré donc lepp man la won donc wax deug yalla ñepp ñak nañ de waye man mom ñak na mais Assane ñu gis né premier album cion sé ci nga participer ñaan gi waaw muy papa muy album papa je crois album papa la ñëk def sama premier morceau ci adina mu génn nit ñi xam ko nit ñi sax di jaawale dañu yaakaaroon ne sax cion la waaw far nak yalla sama borom dogal loolu morso bi tamit nak genn wax deug yalla ah yéme dal doyna war dal doyna war yéme na waaye sant yalla bo xamanteni bes bu yéme la ci réew mi waaw deug la waaw adina moy limay wax rek ku am ku la joyle sax waro joy waaw te waxuma la Sénégal waaye adina bi yépp et puis bo xoolee li nekk fi rek nga xamne ñi ko gëna jëgé sax mënuñu ko jot ndax ay soppé ak jëgëñalé yalla bu ko ciat jitu rek yalla bu ko ciat jitu wa ñu ñaal ko yalla rek merci.